سيدنا ومولانا من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي هل في الورى من سكن المصطفى ورث القديم ولاية دومو دباي yéen ñi ñuy topp ci seen chaîne YouTube Moustapha Al Karim TV ba tey ñi ngi ci waxtaanee jëmm ju tedd jooju Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñu war a ñëw ak yéen ci liggéey bu am solo boo xam ne def na ko muy liggéeyu yoonu saxaar gi diggante Touba ak Njaaréem ku ne xam na ne dafa bokk ci naal yi nga xam ne li fii ak sottiwul woon jumaa ji du mën a am ndax mooy gàllankoor yi nga xam ne tubaab yi tegoon nañ ko diggante Cheikh Moustapha ak jumaa ji ndax kenn naatablewul ne jumaa ji mooy bëggu sëriñ bi di ab santaaneem boo xam ne santaane woon na ko ci jamonoom dajale woon itam xaalis tàmbali ko ginnaaw ba nag am jafe-jafe yu am moo waraloon liggéey ba arrêté jamono bi liggéey bi di taxaw tamit soreewul ak wàccug liggéey Cheikhul Khadim waaye dénkaane yi mu dénkaane woon tax na ki mu dénkoon ginnaawam Cheikh Moustapha itteem jëpp mu defoon ko ci liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha nee na ko toog naa fi bërëb maag Serigne Touba kese Serigne bi wax ma ne ma sama kaaba googi ci Touba na nga ci jëmale sa yitte jëpp na nga ci jëme sa coono bépp ne ko lépp lu koy tax am jox naa la ci ndigal nee na keroog it la ko wax ne yaay sama maamir loolu nag tax na bi mu wuutoo sëriñ bi moom Cheikh Moustapha yittem jëpp mu defoon ko ci liggéey boobu jumaa ji nag ginnaaw ba nga xamee ne sëriñ bi santaani na ko ci jamonoom booba maam Thierno Ibra Faty mooy jëwriñ ja santaane boobu ci la sëriñ bi doon laajee 20 ak 7 waxoon itam képp ku ko joxe mooy sax njot ci sawara daal di wax ne képp ku ko mënta joxe ka amee sa kilifteef na la ko joxeel 20 ak 7 yooyu bañ ko dajalee mu war a toll ci 5 millions ba tey sëriñ bi bind lu autorisation boo xam ne sëriñ Bakk Bousso moo ko bind sëriñ bi signé ca suuf muy autorisation de construction bi sëriñ bi mi ngi am autorisation bi ci le 30 avril 1926 ba ñu dajalee xaalis ba nag ñu def ko ci Banque de l'Afrique occidentale muy BAO liggéey ba tamit ku ñuy wax Talleri doonoon l'administrateur de Thiès ca yooyu jamono engagé woon liggéey bi waaye la ko dugal ci liggéey ba mooy xaalis gis na xaalisu murid yi waaye la mu engagé woon du domaine am tax mu indi ca ay jafe-jafe jël ca 5% dem ba ci biir ingénieurs yi ak architectes yi nga xam ne da koy jël seeni déplacement mu jël ko ci xaalis bi loolu lépp andi ay jafe-jafe ba taxoon ñu suspendre autorisation bi ci le 4 avril 1927 gannaaw ba loolu amee itam sëriñ bi wàccub liggéey le 19 juillet 1927 fekk jotoon nañoo tàmbali liggéey bi ba am fukki weer ndax 2 fukki fan ak juróom ci weeru safar lañ ko tàmbali ba ca tabaski ga liggéey bi arrêté te it contrat bi Talleri wax ci biir
ne buy liggéey jumaa ji ba 5 millions yi jeex fa lay yem ak yu bëree bëri yoo xam ne wax na ko ci jamono joojit Blaise Diagne mi nga xam ne moo njëkk a nekk député bu ñuul amoon na journalu boppam bu daan génn mu bind ca journal ba benn article di ca dénoncé ak di dal ci kaw Tallari xamal ko ni ko li nga def abus de pouvoir la ba taxoon nag ñoom ñu demoon Tallari defoon ko citation directe ñu demoon tribunal à Paris ñu acquitté Blaise Diagne mu am ndam ci kaw Tallari coow yooya taxoon ñu suspendre autorisation bi Cheikh Moustapha tamit ginnaaw way juróom ba Serigne Touba lu ne dajaat na ko ba ci Tallari moomu Cheikh Moustapha def na ko citation directe en 1934 foofee ca tribunal hors classe bu Dakar ci le 30 octobre 1934 di dal ci kawam ba ñoom tubaab bi la leen jaaxaloon mooy Cheikh Moustapha at yi bëriwul 40 ans lay am ci booba jamono waaye mu am fitu attaqué l'administrateur de Thiès loolu jaaxaloon na leen Cheikh Moustapha nag yitteem jëpp mu def ko ci taxawal jumaa ji ginnaaw bi tubaab yi gàntalee mu tàmbaliwaat nag yeneen démarche yu bees ngir mën a taxawal jumaa ji tubaab yi tamit ci seenu caay-caay ñu ne nañ ko may jumaa ba noppi xañ ko niñ ko koy mayee mooy dañ koy accordel autorisation bi waaye niñ ko koy xañee mooy dañ koy tegal condition yoo xam ne du ko àttan ci lañ ko waxee ne matériel bi nga xam ne moo war a transporter moo war a liggéey jumaa ji saxaar moo ko mën a transporter te diggante Touba ak Diourbel amul yoonu saxaar kon faaw nga defar yoonu saxaar Cheikh Moustapha nangu ko ci ak njàmbaaram ci ak fitam Cheikh Moustapha bind demande d'autorisation ku ñu wax Bouna Albouri bokkoon ci conseil privé moo yóbbu lettre ba bi nga xamee ne accordé nañ Cheikh Moustapha autorisation boobu xamal ko ne nag ci kaw ay condition yooyu di condition yu diis di condition yu métti yoo xam ne Cheikh Moustapha jomam ak gëm li muy def moo tax moo engagé ko ba am ca ndam ndax condition yi ko tubaab bi tegaloon mooy dañ na ko yaay wut ay ouvrier ndax ñoom tubaab bi mën nañ ko jox ay technicien waaye duñ ko jox ay ouvrier ndax ouvrier yi ñu yor Madagascar lañ leen war a jëme ndax fa lañ am ay chantier li mu ouvrier yi tamit muy nombre bi mi ngi tolloon ci junni nit ak juróomi téeméer muy 1500 personnes moom la ñu koy wax ne mooy nombre bi war a liggéey raay bi Cheikh Moustapha ca njàmbaaram ak fitam mu nangu ko ba tey ci condition yi ñu ne ko lim boobu muy 1500 personnes yi la ñuy dundee ceeb lay doon te day am ndawal ak diwlin ndax liggéeyu suuf dafa diis Cheikh Moustapha nangu ñu waxaat ko ne ko 1500 personnes yi 1500 personnes yi nga xam ne dajale nga leen fi bu ñu demee ba am problème ci seen biir ba yoon war caa am wàll ci yow lañ koy àtte ndax yaa leen fi dajale ba tey Cheikh Moustapha nangu mu bokk ci accord yi nga xam ne signé woon na ko ak Touba bi mooy Diourbel ak Touba estimation bi 50 kilomètres la kilomètre bu nekk dina ci def 200 000 lépp war a doon 10 millions de francs CFA ci yooyu jamono ba tey Cheikh Moustapha nangu ba tey ci condition yi ñu ne ko diggante Touba ak Diourbel moo suuf si bu yoon wi jaaree ci toolub jàmbur ba borom di laaj dédommagement yaa ko koy jox Cheikh Moustapha nangu ñu ñëw ci délai bi ñu ne ko diirub juróom-ñaari at
bu fi liggéey bi àggul fa mu yem fa lañ koy yemale. Cheikh Moustapha nangu ko Cheikh Mouhamadou Moustapha nag teg ca ne tubaab yi de buñ ca tegoon ne ma da ngay solo ji soldaar li tàmbalee àpp sàngam ba àpp sàngam mooy tax nga am yoonu saxaar ma dem solo ji soldaar ndax liggéeyu Sëñ Bàmba bi jaral na ma ko. détermination bu am solo boo xam ne moom la Cheikh Moustapha amee woon. bi nga xamee ne nag Cheikh Moustapha nangu na condition yooyu yëpp ci la ñëwee kër gu mag dajale mbooloo mi xamal leen condition yi ne leen nag junniy nit ak juróomi téeméer ñoo koy liggéey. fekkoon it booba jafe-jafe yi am mooy yoon wi ñëpp dikkaguñ ñenn ñi ànd nañoo ak Cheikh Moustapha ñenn ñi téye seen bopp ñi ci des wan ko gannaaw ba mu xam ne wan nañ ko gannaaw. loolu doonoon jafe-jafe waaye loolu lépp taxul Cheikh Moustapha yëgal ko yaramam. bi loolu amee nag te mbooloo mi mënul ñàkk ca la ko Cheikh Ibra Fall joxe juróom-ñaari téeméeri nit. Sëriñ Mandoumbe jox ko téeméer ku ñuy wax Sëriñ Xamsatu Lo bu Ngaabu jox ko téeméer juróom benn téeméer yi ci des génnee fi moom ak Cheikh Mouhamadul Basir ak Cheikh Mouhamadul Lamine ak Sëriñ Massamba mu mat junni nit ak juróomi téeméer. mu wax ku ñuy wax Ibrahima Fall Buri mu bind leen ci liste. ci loolu nag fekk booba Cheikh Moustapha tubaab yi wax nañ ko ni 1500 personnes yi la ñuy dundee mooy ceeb ak diwlin bu am ndawal. ci la Cheikh Moustapha demee ci benn société bu ñu woowee Morel Prom def ak ñoom contrat ñoo ko doon fournir ceeb bi. Morel Prom benn société française la woon boo xam ne ñu ngi ko créé ci 1855 par fusion de deux maisons benn bi ku ñuy wax Hubert Prom moo ko moom beneen bi Louis Morel. société boobu nag di Morel Prom daan na opéré ci réewi Afrique yi nga xam ne France yilifoon na leen. ci lim daan yëngu bokk na ci wàllu commerce des produits coloniaux lu ci mel ne wàllu gerte ak coton ak ceeb. daan na yëngu ci importation marchandise européenne ci réewi Afrique sowu jant yi ak yeneen. société boobu moo doon fournir Cheikh Moustapha ceeb bi. mu dem ci huile bu Bawol mu def ak ñoom contrat ngir ñu koy jox diwlin. ku ñu wax Modou Gueye Thioune doonoon ab taalibeem mu dénkoon ko nag yi. liggéey bi nag war a tàmbali mi ngi tàmbali ci le 11 novembre 1928. tubaab yi yónnee ko ay techniciens yu toll ci fukki techniciens ak ñaar muy 12 techniciens. léegi nag ni liggéey bi doon doxee 1500 personnes yi tubaab yi xaaj ko ay groupe de 45 personnes yu ne day am chef de groupe am benn tosnier am benn convoyeur am planton ak gardien. 40 personnes yi ci des ñooy yor pick ak pelle. payoor gi tamit nii la tëddee woon. chef d'équipe mi ngi daan fayeeku ñaari dërëm. surveillant daan fayeeku ñaari dërëm ak genn wàll. bu dee surveillant général ñu ngi ko daan fay juróomi dërëm. ouvrier bi nga xam ne moo yor pick ak pelle daan fayeeku dërëm ak ñetti fiftin. ndax groupe de 45 yi dañ daan boole par juróom wala par juróom benn groupe wutal leen ab surveillant boo xam ne mooy surveiller liggéey bi bu ñu noppee wutal leen ab surveillant général. liggéey bi tàmbali le 11 novembre 1928
Cheikh Moustapha ci peelub ku ñuy wax Serigne Ousmane Gueye la tàmbalee liggéey bi ñu war a gas yoonu saxaar diggante Touba ak Diourbel gas bi wax nañ ne mi ngi duré ci fukki weer ak juróom ci 15 mois ci la gas bi duré ñu soog a teg weñ yi liggéey bi nag tàmbali Cheikh Mouhamadul Bachir ànd ak ñoom wax nañ ne ab baraak wala bokk ab mbaar lañu liggéeyaloon Cheikh Moustapha boo xam ne fu liggéey bi toll fa lañ koy samp bi loolu amee nag wax nañ ne Cheikh Ibra Fall ñëw na fa seet si liggéey ba bi muy ñëw oto la yor ku ñu wax Serigne Modou Fall Mbenda di doomam moo ko doon dawal bi Cheikh Ibra ñëwee nuyu leen ñetti yoon ne ba jàmm ngeen ñu ne ko jàmm rek Fall mu ne yéen a ngi ci liggéey bi ñu ne ko waa Fall mu ne liggéey bi ku ci yabal sa doom bu ñëwee di sa baay ku ci yabal sa soxna bu ñëwee di sa borom kër ku ci yabal sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ looloo ma tax a ñëw doom daal di laaj peel ku ñu wax Jibril Gueye moo ko sànni peel Cheikh Ibra bu juróom-ñaari peel sigg daal di laajte yoonu Touba ñu dem ba koy wan mu ne balin ko xam naa ko damay bëgg Kamal wax nañ ne bis boobee ba mu dellusee ca la wàccub liggéey moom Cheikh Ibra Fall liggéey bi nag di dox mag yu bari ñëw fa seet si liggéey bi di dox ba agsi ci gaar bu mag liggéey bi jeex ci le 14 février 1931 bi ñaari at ak ñeenti weer waaye da ngay gis ne Cheikh Moustapha tamit ak njàmbaaram ndax ci diggante boobu ci la crise mondiale amoon ñu koy woowee la grande crise des années 30 am ñu ko tuddee woon la grande dépression nga xam ne waroon na àdduna sépp amoon entreprise yu bari daanu amoon crise bancaire kenn amul loo lekk ci diggante boobu ci la Cheikh Moustapha defar raay bi ndax crise bi mi ngi tàmbali en 1929 ci diggante boobu yi la Cheikh Moustapha defar raay bi nga gis kon détermination ak njàmbaaram ak taxawaayam ci la liggéey yoonu saxaar googi bi yoonu saxaar gi àgget mu war a jublu ci liggéeyu jumaa ji incha allah ci suñu yeneen i jotaay dinañ ñëw ak yéen ci liggéeyu jumaa ji waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh